bu dee ci suñu seetu horoscope bii ñuy def. horoscope bi. weer wu nekk boo ci juddoo. mën naa laa wax ne la boo gisee nangam ci yow cat la boo gisee nangam ci yow liggéey la. wala maanaam difficulté sàngam la. ku judd mai lan mooy kii. xam nga ki juddu 23 mai. waaw fan lay takkee jabar bu bëggee takk jabar bu dee jigéen fan lay sëy. defal ndànk yow da nga may accéléré nag Cheikh xam nga da nga ne ma ku juddu mai may wax nga bëgg ma accéléré waat jabar jëlaat ma foofu sànniwaat ma feneen yow comme kii quoi. waaw dafa da ngaa gaaw daal comme terre bi rek yow da ngay def nii rek waaw. wala comme Bamba Fall muy transmis rek boo nee nii balaa ñu laa kar nga jàllaat ci beneen dëkk. waaw. waaw léegi daal. ku juddu 23 mai ba 23 septembre. waaw. loolu ñoom ñooy ñi ñuy wax ay Vierge. Vierge. waaw ñooñu maanaam Vierge ci organisé. la ko yàlla teg bu duggoon ci kër ñii. dàll yi jaxasoo il faut mu tegale leen. bu duggoon néegam xaaju guddi. am dàll wu tege ne dàll wu tege ne tant que boolewul ñaari dàll yi teg leen nii du am jàmm. wala dara lu taq da koy fomp. mooy 23 mai 23 septembre. tilim di leen jege ñooñu kii Vierge lañ. léegi ñooñu nag biddiw bu nekk ci sa àdduna Cheikh. dafa am lu muy déterminé ci doomu aadama. am na nit ñoo xam ne seen lépp seen gémmiñ la. am ñoo xam ne seen lépp seen xel la. am ñoo xam ne seen lépp seen. tànk non xol yéegukaayu xol. am ñoo xam ne sax seen regard la. kenn ku nekk dafa am lu muy def nitu Vierge nitu xel la. foo leen fekk. dañuy mën a xalaat. dañuy critique. maanaam bu ñu gisee dara ñoom ba ci seen bopp dañuy critiquer daal. kon ma la déggee mai ba 23 septembre du bëri ay dof yi ci judd quoi. non loolu bul dugal foofu wax ji maanaam dañuy critique. dof xam nga leneen la. dañuy critique. maanaam seen xel day dox daal. dañuy critique duñ def luñ xamut maanaam toujours dañuy xalaat di teg. day dem ba yóbbu leen ci ñu ci ëpp ci ñoom bu dee ci suur yu impair yi lañ judd sax. parce que date bi dafa impair jour bu impair maanaam 9 bi impair la. date bu impair jour yu impair yi ñooy gën a am doole moo tax. fii ne loolu yëpp war nañ cee ñëw. ci affaire boobu noonu. maanaam non date bi affaire bi xam-xam bi ma la wax dafa riche. dégg nga dafa am loo nga xam ne lu bari loo xam ne mënuma ko cee leeral ci benn émission wala da ngay nekk ci wet gi bu ëllëgee nga wëlbati ko dem ci wet gi léegi xam nga weeru impair mais maanaam nga judd la 9e mois wala nga judd la 11 9e mois xam nga 9e mois dafa nekk weeru impair comprendre nga léegi nu mu tuddati 9e mois la 11 wax nu mu tuddati waaye dama la 23 laay wax léegi ñooñu am na noo xamante ne maanaam gis nga ñooñu bu fekkente ne da nga am loo xam ne boo ko gisee nii maanaam loolu affaire rab la man ngaa wax ne kii day am nangam ci rab parce que dañuy gën parce que seen xel mooy fonctionner léegi loolu benn côté la am na ñoo xam ne fii ne nitu fii lañ dégg nga loolu day am ci at am ci weer mooy ñu juddu fin mars fin mai. fin mars. début mai ba ci fin mars. ba ci digg mai ay 20. côté boobu. ñooñu bu ñu wooyee bu ñu nekkee avocat yooyu loolu lay doon. ku ñuy liggéey. bu ñu liggéeyee ci affaire matériel ay téléphone télé caméra ci pilote avion maanaam lépp luy matériel moteur. foofu la yàlla def seen affaire. boo leen xoolee sax nit ñu bëgg matériel la ñuy doon gis nga waali ci la judd day bëgg ay oto ay takk ay chaîne ay montre ay yu rafet toog fu rafet yooyu lay bëgg mais dañu am wërsëg fi wax leen yàlla boo xoolee mois de mai yu ci ëpp dinañ jaar ci jéem a nekk musicien voilà léegi nag comme ni ma koy waxee horoscope bi dafay dem nga tiire waat ko ci atum chinoise moo tax muy gën a xóot ba nga mën a wax nit ki na ko yow nit ñi may seetal defe naa ñu ngi lay rendre compte mu ëpp ci ñoom da ngay mën a wax sax couleur yi leen neex mën na maa wax nit ki sax ban at la béjaaw ci at yim juddu mën naa ko wax ne ko njool nga gàtt nga dangaa am yaram loolu yëpp dama koy wax nit dangaa am yaram ponkal nga bu dee jigéen mën naa ko ne da ngay njool da ngay mel nii da ngay mel nii da ngay mel nii voilà léegi
bu dee ki nga xam ne mois de mai la juddu ba pare judduwaat année 88 maanaam nga xam ne dafa bokk ci taureau ba pare dem judduwaat 88. 88 wala mu judd 1976. 76 par exemple ma joxe ñaar yooyu rek. ñaar yooyu. léegi wala 2000. mën naa ci joxe ñett yooyu ñooñu. bu ñu dajee kooku nit la ko nga xam ne bu defee journalisme adduna bépp dañ koy dégg. dañ koy dégg. bu defee avocat adduna bépp dañ koy dégg parce que dafa am ñaari yoon. daf ko bénéficier ci kat ci kii woon dafa am dragon ba noppi amaat taureau. bu woyee adduna bi yëpp dégg ko su defee affaire lépp lu jëm ci wax. su ko defee adduna bi yëpp dégg ko. mais tey kooku mën na faa bañ a xam loolu dem yor atoon bi dawal wala mu yor taxi moo tax ngay gis nit jékki-jékki tijjib TikTok rek ñëpp xam ko. voilà nga xam du wax xamoo sax lu tax nit ñi di ko topp. c'est parce que loolu la. Fallou fait des vidéos. non xaw ma sax xaw ma mais da ngay gis ko nga xam ne rek maanaam yow da ngay gis ne kii dafay tijji benn TikTok adduna bépp mën nañoo jaar ci TikTok da nga naan kii la moo tax sax nit ñi di ko seetaan. fekk boo ko seetoon atum golo lay judd. golo am na ko waxoon golo. voilà atum golo lay judd golo xam nga fu mu nekk nit ñi topp ko di ko seetaan. waaw dafa am bayre moom. waaw. loolu mooy ñu juddu année 80. 80. waaw. ak lan. defe naa 2004. 2004. ñooñu ci lañ bokk. ci lañ bokk waaw 2004. voilà waaw. ak 68. 68. ok ak 68 am naa fi. waaw 68. ñooñu golo lañ. léegi golo boobu bu fekkee golo da nga juddu ci atom golo tamit dem judduwaat mois de janvier. nga xam ne capricorne nga. mooy la ci guddik 23 janvier 23 décembre. 23 décembre ñëw ba 19 janvier. waaw. ñooñu dañuy rafet. waa janvier moom du bari ay xeetu du ñaaw daal. dama laa wax ne bu xam nga janvier sax ñi ciy ñaaw bëriwul muy góor muy jigéen. c'est très rare nga ciy dajee ku gàtt. c'est très rare nga ciy dajee ku ñaaw. dañuy am xorom. ba pare mais bu fekkee da ngaa judduwaat ci atum golo. ñaar yooyu bu dajee ci yow. maanaam da ngay nekk nit ñu nga xam ne mooy toujours da ngay bëgg ay grimace maanaam am na ñu nga xam ne bu ñu doon tëdd ci laal sax dañuy puudaru doog a tëdd. comprendre nga. fonk seen bopp fonk defaru ba nga xam ne bu dee góor sax dañ naan kii góor jigéen la boo moytuwul. parce que mën naa sax di làqatu di puudaru. comprendre nga loolu lay nekk. maanaam ñoom toujours seen lépp rek maanaam day dellusiwaat seen jëmm est-ce que defar naa sama jëmm. noonu lay amee am na ñu nga xam ne seen image rek la ñuy wër. léegi noonu la amee ñu nga xam ne lijjantiwuñ seen image mais seen orgueil. am na ñoo xam ne boo jëloon seen xaalis. comme mois de mai. mois de avril. ah mooy taureau yi. ak bélier yi. soo leen jëlalee xaalis. ah mën nañoo reyanteeg yow pour mu joxaat leen ko. la ci ëpp waaw mais mois de août. kooku mën nga koo leb bu la njëkkee gis da lay làqatu. parce que du soxla xaalis bi. mais bis boo ko tuusee. ne ko wala nga def ko lu tuuti. maanaam mën na laa jaay bakkanam. comprendre nga. voilà ñoom seen orgueil rek ci la ñuy calculer toujours moo tax dañuy rëy. mooy ñu juddu. à partir de 23 septembre. jëm ca 20 août ca guddi. ñooñu rëy. dañu nekk di ñu diis ñoo xam ne bëgguñu ku leen di toucher. bu ñuy dem fenn dañuy xool ba xam liñ sol ndax rafet na ba pare dañuy bëgg lu rafet aussi. voilà. en général ñoo jigéen ñu rafet ay jabar yu rafet ñoom yooyu la ñuy bëgg daal. voilà ay nekk hôtel ay marque la takk yooyu la ñuy bëgg ñoom moom toujours ñoom nu leen nit ñi xoolee ñoom loolu dañ koy bàyyi xel. mais affaire alalu àdduna nii ñoom duñ ko bëgg. mais waa août fan lañ war a takk jabar waa mois de août. waaw léegi xam nga loolu tamit day jafe. affaire bu sëy moom fu nekk lu jafee ki parce que am na ñoo nga xam ne seen biddiw day dellu ci safara. am ñoo xam ne seen biddiw day dellu ci ngelaw. parce que fii nekk juddu Simon. ngelaw la mooy ñi juddu ci 6e mois bi. 6e mois waaw mooy à partir de le 25 mai. jëm le 22 juin defe naa. kooku. ay simon lañ ñooñu nitu ngelaw lañ foo leen fekk dinañ bëgg a tukki. dañuy nekk tamit nit ñoo xam ne ay feebaraan la ñuy yëpp. yaram yuy metti mën nañoo bañ a tëdd mais seen yaram day metti ba pare dañuy nekk nag dinañ am ak ragal yàlla. à chaque fois dañuy nekk di xalaat dee. bu bari ñoom dañuy am ak ragal ñoom ñu ci bari ay kii la ñu doon quoi mook décembre. ñu ci bari il faut mu am lenn lu mystique lu leen téye. même bu doon ab juge sax noonu la ñuy xalaatee dee. dañuy même bu doon waykat. dañuy xalaat dee dañuy xalaat dee ak lu ñu mën a nekk ñoom àdduna duñ ko bëgg trop loolu day am. dégg nga am na ñu juddu 1984. 1969 nag boo ma ci doon waxal looy wax.
1969. waaw surtout coup du le 15 8e mois. ay ginaar lañ. ay ginaar la. voilà xam nga seex. lu tax France jékki-jékki def. mooy def kii wam ganaar. lan la. pour lan président Macky Sall def. bopp fas. ci partem ba noppi couleur parti bi. doon couleur fas. marron comme marron fas. bées bi comme fas bu weex lay mel. lu tax loolu loo ci indi waaw. ah oui parce que am na lu tax mu def ko. Ousmane Sonko lan moo tax lii lan la. waaw tigre waaw lan la si enseignant tigre la. lan moo tax bu def ko. da nga foog ne dafa jékki-jékki rek for tigre nii rek def ko fii. c'est parce que am na lu ko lié ak tigre moom. at mi mu judd muy 1974. 1986. ñooñu ay tigre lañ. waaw. ok. fasu France bi ok ginaaru France gi leeral la googu. xaw ma ko mais xam naa ne ci yii rek lay demee quoi. gëstuuma ko mais xam naa ne tubaab bi dañ ko fonk ñoom. voilà. donte niñ ko defee mu nekk lu vague nii ku jóg rek man tóoro laa man nangam laa dafa am ñu nga xam ne gis nga juif bu juree doom heure bi lay jël date bi lépp def jox ko ñu jàng xam-xam bii horoscope ñu jël ko bindal la livre ci sa doom nga mën laa wax ne la kii lii mooy ay habitude am lii mooy ay sens am lii lay def lii day def li nga xam ne nit gis nga man xam-xam gis nga est-ce que xam man duma mer Cheikh. waaw loolu bëggoon naa la ko laaj de yow da ngay bég da ngay lewet doo mer. kenn mënuma xanaa kenn man naa laa bëgg a napp nag di ñàngal waaye comme sama jabar ak yooyu moom man na may di nappaate di ñàngal waaye mer. amul nit ku ma mën a merloo. man xalaatuma woon mer dama doon bëgg a Cheikh Bara loola naqari fu mu jógee parce que fu la fekk da ngay bëgg. billaahi boo dajalee woon adduna bépp. ne leen merloo leen Cheikh Bara mënuñu ko. loolu la ci kenn mënu ma merloo fi na damay gis ku may saaga ndey ak ku may tagg ak ku lay jéem a di man loolu man fi ne man du ma mer. sëñ Modou Kara tamit. wallaahi asim bi ma nekkee prison. ku ma fa jaxasoo rek presque da nga may laaj loolu quoi yow la moo tax yow doo bari daal yow amoo dara lu lay kii daal dara def man stress yombu ma du ma mer parce que boo xasee ba xam am na yii ma lay wax ni boo ko comprendre woon man loo ma def rek damay xam yow la moo tax nga def na ko am na nit ñoo xam ne fii ne bu ñu la meree rek dañ lay xas bu ñu la meree léegi rek ñoom dañuy dal sa kaw xas la dégg nga ñu judd 82 ñu judd 82 bu ñu meree dañ lay yuuxu 82 waaw mooy ñi harcelé atum xaj la atum xaj la xam nga xaj première réaction bi yuuxu la wuu voilà dégg nga ñooñu ba ci 94 encore 94 aussi noonu la ñuy mel ñoom bu ñu meree dañuy harcelé yuuxu bu ñu paree réccu ko lu dara ci ñoom sax mais dañ koy def léegi boo doon jaxasoo ak nit mu wóor na ne kii 94 la judd lii ak lii ay habitude am la nangam la judd soo ko xasee ba xam rek amul problème da ngay mën a da ngay mën a defanteeg moom dégg nga tey boo amoon soxna ñu ne la soxna si mi ngi judd mois de août 1900 nangam déjà rek comprendre nga ne kii mois de août la lii ak lii mooy habitude am lii lay bañ lii lay bëgg bu waxee lii moo tax bu defee lii moo tax jeex da nga koy comprendre lu mu la mën a def yow doo ko gis li koy diminuer mu koy def ngay gis. moo tax doo mer mais di nga mere nit. non dinaa. mere nga Macky Sall. jàkka billaahi ba merewu ma ko. barki sëñ Touba. waxal Macky yàlla na fi yàgg te wér. yàlla na fi yàgg te wér kay. moom Marème ak Amadou ñoom ñëpp. ak Adama Sall ak Amadou. ñëpp. képp waa Benno Bokk Yaakaar gépp yàlla nañ fi yàgg yàlla nañ wér yàlla nañ am jàmm yàlla nañ am xaalis. te jàmm man dama am problème ay bés yéen nit musiba. aw ma problème yooyu. mais nag dama am ay ngëm-ngëm man. su ma d'accordut ak yow d'accorduma ak yow. nii la ñuy def su ma d'accordee ak yow dañuy ànd nag ñoo d'accord. te buñ d'accordee tamit di nga xam ne ku ami principe ak i ngëm-ngëm d'accord na ak yow. voilà suñ jàkkaarloo itam di nga xam ne ku ami principe. te am ngëm-ngëm te am fit nag. jàkkaarloo naa ak yow loolu moom yàlla ma ko bindee su ma àndee ak yow di nga ko yëg su ma jàkkaarloo yow di nga ko yëg parce que man bu may dem damay dem ba jeex takk gis
gis nga élection législative yi jàll. sama soxnaa ngi nii toog. tiirant campagne bi bis bi campagne bi tijjee bis xam nga dañoo tabaski ba ca suba sa campagne bi ñëw. ñibbisi naa Dakar non seulement ndax campagne bi war a démarrer. amul benn jour boo xam ne maanaam 11h11 buy jot. dina fekk ma tër xar 11h11 fu mu jotee rek damay rendi loolu ñaata million la. lii la kon yow gars yi amuñu sa fay de. tey laa ko. 11h11 bi wallaahi asim dinaa yeewu toog taal cuuraay bu 11h11 jotee rek ma rendi durant campagne bépp sama doom ji ci biir campagne bi la judd mooy soxna May. waaw. boobu day nekk liir day jooy dama koy uuf di werd nekk ci samay affaire ba xëy suba ba def li may def doo ko dem tëdd nelaw te ñi ma ko doon defal député yi daanaka kenn laa ci xamul bu dul Cheikh Thioro mais man noonu laay doxalee su laajee alal dama ko ciy def. bu laajee jël risque damay jël ay risque. su laajee raak damay raak su laajee ma mere sama xarit. ba jëm mi jamono ba yëfi jàll ñu juboo dama koy def. mais man ku ma faral far na maag yow ku ma faral faru maag yow loolu nag xam naa li ma ko yóbbee man. voilà sama biddiw voilà mënuma ci dara. mënuma ci dara moo tax ay làmb ak yi yëpp fexe naa ba génn ci léegi. ay football ak lépp léegi moom jël naa ci sama liberté politique daal la ma dese. politique mooy natt bi daal. politique daal la ma yàlla nattu mais yeneen yi moom awma ci problème maanaam Sénégal man nay football nii ma toog di ko xool damay jàpp ne borom may weex ak borom may weer tey football rek. man damaa mën a far. kon doo ñaanal équipe bi. ah kay. waaw Sadio Mané moom dama koy ñaanal final bi tamit final bi mu jotee. bu commencement football yëpp faale wu ma ko woon. mën nay football ma dem di nelaw wala ma dem toog fee ba mu jeex. mais bi mu demee ba commencé sérieux nag ñi may am yaakaar coupe de monde amatuma ci sago. man bu ma doon seetaan fi football du ma toog. xam naa da ngay dégg ko léegi foofu nga ñëwee ci football nag football mi ngi ñëw gis nañ ne fii Afrique ñu bari dañuy négliger ñaan di bàyyeeku ñu gis ne coupe d'Afrique sax bu amee lu ci ëpp liste bi ñi joueurs yi amul bàjjan duñ ci bokk wala buñ bokkee dañuy blessé ñi am toppatoo daal dinañ ñëw joueur bu ñëwoon dénk la boppam fexe bu demee na tojkaan bi di doon homme de match chaque jour di dox bëgg a yëngal daal te kenn du ko mën loolu mën nga samp nit ci équipe bi. man daal li ma mën. waaw waxuma ñaanal équipe bi ñaanal nit ci boppam. li ma man waaw. xam nga man du ma naxaate seex. waaw. yàgg nañ fukki at. kenn ci àdduna mosuma woo di la booleeg yow. kenn du am. saa njóogul kenn du ma woo xanaa mënu ma koo jot. te loolu moom yàllaa ko dogal. moom li may wér dafa bari. te ñi may woo daa bari. moo tax ñi ma mën ko sama jot moom. waaw mais bu dul loolu damaa defoon lii dama wax lii defu ko nangam non du ma def loolu. léegi nag li ma xam ne moom man bu ma doon conseillé comme mën a doon. waaw mooy Sadio Mané xam nga bélier la. tóoro xar la. xam nga ñoom dañuy tànk xaaw a xeex. waaw Sadio duy xeex. day dóore non day xeex boo ko laajoon nii. day xeex parce que nag kii la nu ñu tuddati ñoom. tóoro lañ. 19 mars ba 19 mai 19 avril ba 19 mars ba 19 avril. tóoro lañ dañuy gaaw a mer. dañuy mën a xeex. foo leen fekk seen début échec la. bu dee dañuy échec di bàyyi rek dañ gaaw a bàyyi fii nag Sadio boo ko laajoon xaw tuut mu bàyyi football. wóoru leeru ma nag mais lépp luñ réussir. boo moytul xawoon nañ ko dem ba koy bëgg a bàyyi jàpp ne du baax même ngoro da ngay dem bañ dàq la koy doog a ñëw muy doog a baax. voilà même boutique da ngay dem ba naan tey laay tëj boutique bi rek mu mel ne lii doog a ñëw. voilà foo leen fekk nag dañuy gaaw a mer. gaaw a xeex dëgër bopp. am fit nag jàmbaar. concurrence moom kenn mënu leen ci. mais dañ am nag yeneen qualité yu baax yu bari. léegi nag lii ma wax nag maanaam loolu lu fondamental la loo xam ne boo demee internet fekk ko ci mais léegi nag nit ki juddu mois de septembre. juddu 2000 ak ki juddu septembre. juddu leen 2001 ki juddu septembre juddu 2003 ak ki juddu septembre juddu 2004. benn bokku ci ak morom ki juddu 2003 tey góor. te juddu septembre bokkut ak ki juddu 2003 tey jigéen te juddu septembre. ki juddu bëccëg ak ki juddu guddi bokkuñu. ok maanaam. lënd ak ñoom mardi moom doo ko ci boole ay ñoom lënd ak. bis yëpp a yem. voilà léegi nag loolu la. léegi nag boo wootee di seetlu man ci loolu laay taxaw. en général dama lay wax couleur bi moo la neex nga ne ma waaw. nii nga mel de nga ne ma comme gis nga ma kay. da ngay bëgg nangam ak nangam waaw. lépp. ba wax la léegi yow lan moo la war a ci lan nga war a nekk. léegi nag seet bi boo ko defee benn yoon. waaw jarul def luwaat parce que. day fekk complet daal. da ngay xam sa sarax.
xam say couleur gis nga am na couleur boo xam ne boo ko solee dem doxi soxla doo ci am déception voilà doo ci am lu la naqari. couleur bu bon wan weer waa mars wan weer lan war. couleur leneen la lu xaw a xóot. comprendre nga. am na ñu nga xam ne da ngay gis koo xam ne moom affaire bi yëpp maanaam li muy xëccu rek mooy dem business yi. dem business waaw même bu nekkoon président de la république sax boo moytuwul mën naa wut ab poulailler ganaar ci wet gi di jaayant voilà di jaayantu bay moom il faut muy jaay ko jënd foo leen fekk ñooñu en général balance la mooy ñu juddu fin septembre ak ci digg octobre waaw ñooñu dañuy bëgg ay businessman lañ carte kat tamit bari na carte kat boo xam ne boo ko laajoon balance la carte kat voilà ñoom liñ gëm mooy jël xaalis mu màgg loolu xam nga dafa bokk ci carte voilà waxuma nag ku ko judd rek da ngay carte mais en général di nga laajte carte kat fekk loolu la mooy day bëgg jël xaalis bi investir ci mu dem voilà loolu la am na ñu nga xam ne foo leen fekk bu ñu amee li ñu bëgg ñoom ñu ngi dem seen biir ne tëdd duñ génn am koo xam ne bu sañoon moom foo ne piip jël na oto bi taar wala mu yéeg avion bi naaw dem ñaari nit ñoom xam nga bokkuñu am koo xam ne maanaam nit ñi daal dañoo am ay différents yu bari am na koo xam ne fi mu ne nii maanaam foo ko fekk moom day bëgg a xam lu nit ñi def yow boo tegoon sa téléphone mën na la ne sa code nangam la fekk dijjanti na ko ba xam ko maanaam lépp lu nit di def da koy jéem a contrôler mais mënoo muus nag ba xam ci moom dara nga xam ne même bu doon naan ndox sax day nëbbatu naan ñëwaat toog da ngay gis ci nit xam ci biddiw la te bu sa te nit ñi moom lépp da koy xam ñooñu dañ ko ba ban foo leen yóbbu ban weer waaw loolu ci at la dafa am ñoo xam ne atu kaña lañ ci nga même léegi nag Capricorne en général bu amee feebaru yax day jafee faj mooy ko juddu janvier bu amee feebaru yax day jafee faj am na ku juddu février ñooñu en général duñ bëri feebar duñ tëdd nit ñu rafet la ñuy nekk ñoom crise la waaw dañuy rafet dañuy bëgg affaire u jàngale waate affaire même lu ci ëpp sax ñoom buñ moytuwul ñooy def politique ay live ay politique wax parce que ñoom comme Bob Marley quoi ñoom dañuy dégager ay kii quoi ñoom te voilà dañuy nekk ay kii daal ay nit ñuy xeex ay valeur la ñuy bëgg daal mooy février mooy kii fippukat yi ñooñu ne duñ gaaw a feebar mais buñ xasee ba ab benn feebar rek mën naa nekk maladie chronique dañuy jafee indiwaat dégg nga mois de avril non mars ñooñu dañuy gaaw a dof dof yi kon bi ma doon wax ci avril kii mars la ñu judd waaw benn feebar la ñu am mooy feebaru stress mooy fin février bi nag laa wax ba ci côté 23 mars ba côté 19 mars la biddiw bi di jeex yaakaar naa le 20 ci bëccëg lay jeex mais ñooñu dañuy gaaw a fàtte dañuy gaaw a stressé lu tuuti comme tey démb niñ ne suba dañuy àtte Sonko duñ nelaw comprendre nga lu ndaw bu duggee ci seen bopp rek ñoom am nañ problème mais nag dañuy bëgg ak dañuy wóor quoi ñoom ay affaire comptabilité ay affaire calculer loolu dañ koy bëgg foo leen fekkati mën nañoo bëgg ay rasta même jigéen gi day dem rasta ji boo moytuwul wala dañuy muur ay bëgg ay muuraay quoi voilà mais ñoom dañuy bëgg dara di nekk seen bopp yi quoi toujours mais dañuy ragal stress ñoom stress mooy seen feebar te loolu da leen indil rek gaaw a fàtte mën na indi xaru mën na indi accidenté mën na indi yu bëree bëri yooyu noonu xeet yooyu lay catégoriser ci ñoom bu dee ñu judd avril muy fin mars 20 avril ñooñu day def dañuy maanaam gaaw a takk ay lunette waaw dañuy gaaw a takk lunette waaw ñoom ay problème bu bët dañ koy am ba pare dañuy am ay jafe-jafe bopp ay miir xeet seen feebar yëpp fii la jëm kaw bopp bi ay miir ay ñàkk ba anum tuddati dafa yomb tamit ñu am ay mbiri rab nag voilà dinañ ko yomb mois de mai gis nga fii ba fii loolooy seen feebar mois de mai waaw fii lu leen fi daal baye boo ñu gaaw jóg parce que mën na leen a rey mais leneen lu leen dal feneen jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan Tektal TV bu baax a baax Cheikh Bara Ndiaye mi ngi aj niveau bi bu baax yëkkati ko ba mu gën a kawe bu baax a baax comme Cheikh Bara dugg nañ ci horoscope bi defe naa gars yi duñ doyal
te am na ñoo xam bëggoon nañ ñu ñëw ci gént bi waa 2001 ñi ngi kaas gis nañ ci commentaire yi 2003 ñi ngi kaas ba ci 2006 ñu bare mais dinañ ñëw ci yëpp nag nii lañ koy defee dëkk ci chaque jour quoi nar nañ ko def weer wu ne ñu topp ko par weer mais ñi dañuy xaar te duñ ci gis seen bopp moo tax. nit ñu non loolu kenn mënta déglu rek. am na benn femme boo xam ne jaar na ci yow sax ñëw na fi. dafa ñëw ne ma man sax ñaan laa gën a bëgg. parce que waaw man gëm naa la nangam mais man bu dee affaire horoscope sax gëstu naa ci quoi am na lu ma ci xam. ma ne ko baax na mais jox ma sa date de naissance mu jox ma. mais après xam na ne loolu. du lu ñuy xool ci internet di ko xam quoi. non dama ci am benn. du lu ñuy xool ci internet rek maanaam mën a xam man ngaa xam nag yow tóoroo nga. mais tóoroo lan la. tóoroo boobu boo ko jëlee nga déchiffré ko lan lay joxe. dama am benn femme Ramatoulaye Ndoye États-Unis dafa ñëw ni wax li Cheikh Bara di wax yépp moom la da koo xam ba pare mu ne li nga ko jaaxale mooy moom bu doon doy xool dara faaw mu tiim ko di xool mais yow tiimoo dara da ngay wax direct ni muy dem looloo ko yëm daal. ah non dama ko kii ba ci maîtriser lu bari te pourtant nag bu dee dama lay xoolal sax am na nu muy demee léeg-léeg dama koy kii parce que am na jour yooyu juddu. ak bu dee da ngaa xam sa heure il faut ma gën cee xóotal parce que ci ngay gën a xamee ci nit ki lu bëree bëri. li tax tamit mu ngeen bàyyi ko xel dafa am na benn góor ñu ngi koy nuyu sëñ Babacar Gaye la ci États-Unis mi ngi lay gërëm parce que dafa jaar ci man jël ci mbiru yenn yi ba dugg ci ak doomam mais la mu doon sàkku am na ci ndam ba fas na kóllëre rek yow ilaa yow mi diini moom maa ngi am na ko nekk Espagne. mu ne ma sama jabar permis ak këyit. affaire këyit daal mënu lu ma ne ko. jërul nga may jox dara. da nga lay wax defal lii def lii dégg nga. tam amee comportement bii. suñu déggante waatee ci jàmm incha allah dana maanaam yii nii nañ ci gis ay résultats. dégguma parce que loolu war naa ma 2 mois démb. sama benn booy bi mu jaaroon pour jot ma ñëw na ne ma waa ji de may na ma 200,000 parce que nee na jabar ji am na këyit. voilà man nga léegi day continuer comme noonu soo ko dee def rek affaire am day yomb. voilà. macha allah nga xam ne man temps distance bi ma joxoon xam naa ne soxla wu doon. ma ko fi yónnee ay garab. mais dama ko tegal ay kii rek. mu def ko. non yàlla bégte bi. xanaa xamoo ni yàlla am na nit ñoo xam ne bu ñu ñaanee guddi. lu ñu ñaan yàlla da koy def même bu ñu nekkut ay sëriñ. voilà. nit ñi judd 1976. nit ñi judd 1996. waaw nit ñi judd 2000. waaw pour ñu ñaan yàlla. mu nangu dafa yomb. waaw ñoom sax dañuy wax ak yàlla ak simon yi ñu judd fin mai. ba ci digg juin. ba ci côté 20 juin. ku ci jaaxle da ngay wax ak yàlla laaj leen ko. waaw. yàlla da leen di jege dañuy jékki-jékki di naan ko non waa sa waay nangam ci pet nag quoi waaw. kii ban langue la ñuy wax moom. non wax rek. wolof jékki-jékki rek maanaam di kaas ci moom daal wala nga jékki-jékki yàlla kat lii wala yooyu mel ne da ngay wax ak da ngay jékki-jékki rek fàtte na yow nekk mel ne kuy wax ak moom quoi. waaw. mel ne kuy waxtu daal. xanaa moom am na ñoo xam ne bu ñu amee problème bu ñu wéetee ñoom képp wax ko yàlla def ko. waaw soxlawul sax ñuy nekk sëriñ. billaay am na ñoo xam ne lu ñu jékki-jékki rek. day jékki-jékki rek am certitude ci benn affaire. affaire boobu day am. benn bu ma jaaxal Cheikh Bara da ngay dégg parfois ci daara yi dañ naan kun gërëmul doo tekki ku daw léeg-léeg am ñu daw pare dem États-Unis dem fu leen neex léeg-léeg tamit ñu dégg ñu naan yaay yi tamit kun te yooyu da ngay bàyyi ba beneen bis ñu waxtaan loolu am na ci lu am na ci loo xam ne paa yi ñoo bëgg a noggatu meer yi teg ko. waaw. ay liggéeyu ndey nag foo ko teg parce que. waaw ma ne am na ci lu am. mais am na ci loo xam ne paa yi ñoo bëgg a noggatu meer yi. ñoo bëgg a noggatu meer yi. waaw. naan la bu mu la gërëmul du baax ci yow ak du ma xamut bu ko defee ngay daw rek. waaw kañ la ko léegi nag kon. am na jaaro. waaw. loolu gën naa cee wax. jaaro dafa am jaaro dafxon. am jaaro jalb. maanaam am na loo xam ne dafxon rek la xëcc. maanaam jañ. maanaam loo ragal mu dal la daal. waaw kooku dañ koy def ci daafixon. da koy def ci ismul jalal da koy def ci yaa mujjibu di def kaaf yi yooyu yëpp dañ koy dagg xaatim. te góor gi liggéey ko def ci ay. am na nu muy demee sax dañu xam horoscope bi dëgg-dëgg yow ban kii nga jël ka waru mala boobu def ko ci biir. xam composement jaar cuuraay. def ko ci mu takk. bu dee jalb tamit loo xam ne dafay ñoddi. maanaam da ngaa bëgg xaalis toog ci yow. da nga bëgg nit ñi buñ la gisee wek la da nga bëgg am bayre ñëpp di la dégg di la tudd fuñ toog. comprendre nga
loolu am na ci loo xam ne tamit da nga koy def ci biir jaaro bi. ci biir jaaro. tëgg ko nit ki di ko takk. di ko takk voilà mais boo ko amee moom dina la yëkkati. ba doomu aadama yëpp wekk la bëgg la. am na ay sangat. am na cangat yoo xam ne cangatu maam yi njaree la juróom-ñaari cangat lépp sunguf la. ngay sangatu fii après nga tollanti war ko. mais boo sangoo benn yoon kese balaa bis bee dellu si moom di nga xam nga ko yokk xam ko wàññi ko xam balil insaani ala nafsihi basirata maanaam di nga xam ne yow mii kat. maanaam am na lu kii ci yow. def ak cangat yi waa Europe yi am na ñoo xam ne que dañuy am tubaab bu ñuy nekkaale quoi di fanaanoo ak yooyu muy góor di jigéen ñooñu cangat yi nu muy demee ak moom day valable wala. man nag sangat wax dëgg yàlla li ma xam. man xaw ma sangat daal. damaa jàpp ne ku bëgg bayre ak ubbi ko. man ngaa sang. lenn daal laa xam ne ku munta bàyyi mooy yàlla jërëgul def. mooy zikar. waaw. wér yenn turu yàlla yu bari rawaan yi. ba noppi maanaam mënoo maanu ci jigéen wala mënoo maanu ci lekk àll jàmbur. baaxul waaye sangat moom wax dëgg yàlla yi dama nekk gub tubaab duma sangoo yooyu moom. surtout sangat sunguf moom. loolu du ci dara. waaw xalwatu nag ku bëggoon nga duggal ko xalwatu. waaw da ngay moom loolu moom nag moom wax dëgg yàlla. wala mu ñoqi daal. déedéet man nga maa ñoqi sax du ma ko def. maa ngi nuyu Sadou ca Suisse. waaw wax dëgg yàlla man nga maa ñoqil xaalis bu bari. loolu dëgg yàlla du ma ko def. waaw loolu moom mën naa nekk parce que xalwa moom nekkul saa su ne sax boo ko bëggee def. voilà léeg-léeg nit ñi tegal la aajo joo xam ne wax dëgg yàlla da ngay xam ne lii rek nga ci war a def. lii nga ci war a def. waaw. nga def ko. dégg ngeen ko jigéen ñi Effenberg yi ci dëkk bi nag jëkkërta leen. waa Effenberg yi. am na bis yooyu judd at yooyu judd. am jëkkër dana la jafe. am na xeeti rab yoo xam ne boo ko yoree. am jëkkër dana la jafe. fii ne góor. goo xam ne li ñuy wax blanche. moo ñu judd ca fin septembre. ba ci digg octobre. mooy ci côté la 20-23 yooyu. ñooñu pour nga dajee ci kenn nit laa la wax. ku amul jafe-jafe yi mariage amul. waaw soit yeex a sëy. bari sëy. wala sëy doo am doom. wala yu mel noonu rek jafe-jafe mariage. ëpp ci ñoom nag laa la wax kay. dañuy am problème mu doom. góor gi ak jigéen gi surtout nag bu dee góor la da ngay góor gu am 50 ans nga defe ne dara da koo jot. billaay bëgg na jabar yor na xaalis mais du ko mën a am. loolu ñàkk a wala déedéet seen biddiw la. jabar da leen di jafe. dundul am fit wax ak jigéen ñi wala. dañu war a muy yàqu. am jafe-jafe. jigéen di loolu da leen di dal. loolu c'est vrai. léegi nag bokkut ak nag koo xam ne yooyu yëpp amoo ci ay problème mu biddiw mais da ngaa yor rab. parce que am na ñoo xam ne waxuma la jëkkër mais xarit bu sérieux. waaw. xarit bu sérieux. waaw mënuñu ko am. waaw. xarit bu sérieux mënuñu ko am. ñooñu mais mën nga leen dimbali. waaw dañuy sangatu bu dee ay ñàkk bayre la nga sangatu bu dee ay rab la ñu dindi ko. man rab Cheikh Tariq ci benn fan dañ koy dindi. définitivement lu yàqal nit. waaw rab boo xam day jëriñ nit ki dara nag am lu mu koy jëriñ am lu mu koy yàqal looy dindi. am na fu mu koy protéger mais am na fu mu koy yàqale daal. rab buy jëriñ rab buy yàq rab buy jëriñ rab buy yàq xam naa ne daal ay rab moom. wax ci généraliser ko yombut. waaw comme li ma la waxoon keroog ci gént yi rek mais daal en tout cas dañ koy faj. ba mu wér. dem am ñaari jabar dem fii ay lool dem fee yembar lool nag loolu koy waral. yow loolu day guddal émission bi baal ba ñëwaat léegi nañ def loolu premier thème. waaw. benn jigéen tamit boo xam ne nee na. dafay na nit da nga gis ko ay ci mbaxal te du ay ci maafe loolu la. dama gis benn jigéen nee na dafay wujje far na sax génn ci sëy ba pratiquement borom këram mënu ko jariñoo daal ndax xaw ma liggéeyu aaw bala xaw ma daal mais pour fu mu toll rek day gis mbaax daal. xam nga date de naissance am. date bi jàpp ma ko fii de. xamoon nag naa la wax. war weer la am na jigéen ñoo xam ne. buñ waxee seen digganteeg yàlla. mën na ñoo muñ góor. waa sans vie waaw noo ko xamee. may def émission nag may concentré wu ci yow nag. naa ko keroog quoi Capricorne yi voilà am na gu jigéen ñoo xam ne. pour ñu am góor gu leen nangoo yor. c'est un problème. même bu mooy ñu akwaar yoon la ko tubaab yi wax xaw ma ñuy judd fin janvier. jëm ca 19 février. bu la Macky Sall yoroon sax boo xëyee tem muy xaar nga joxe dépassé yow. waaw dañuy am sikkim bu ëpp. ñoom wala seen loxo yi nii day sax karaw sax léeg-léeg. voilà ñooñu nag am na jëkkër yu baax ci ñoom. waaw mais
du ma ko wax généraliser di tas ñi ci jot a sëy di tas di xam naa li nga wax. mais ku ma ci woo ma mën naa laa jox ay tegtal yu xam ne boo ko defee. yow sëy xéewal lay doon ci yow. jigéen bu am sikkim bu ne rek bu la woo foofu la. non am nañu judd mois de mais dañu am sikkim. ñu ci bari. loolu du généraliser wu ma ko. mais dañuy am ay bidiw bi day góoree. maanaam waxoon naa la fépp kat la ñuy nekk daal. góor sax boo koy bu la takkee du la nangoo yor daal. maanaam du am fierté wu jox la xaalis. wala day jàpp ne yow yaa war a yor sa bopp quoi loolu lay def psychologiquement ci boppam yow tamit da ngay gëm ne sax yaa war a yor sa bopp. c'est très rare nga ciy gis sax kuy liggéey. lu ñuy mën a liggéey. waxtu bi dab bëggoon naa ñu dugg ci gént bi mais beneen yoon. léegi nag hémorroïde yi. hémorroïde da nga koy liggéey. waaw mooy seere. ballonnement. yaram buy tàng. ndigg luy metti. tànk yu tàng. dem toilette ngeer rek di génn. muy delloo sa awra booy sëy di gaaw a pare. prostate ñiy sawi lu bari. estomac di géex boo lekkee dara muy sonal la wala muy metti sa digg ginnaaw sax. yooyu yëpp dinañ ko faj. ak ngóora gaaw a yegg. léegi nag li tax ma koy wax noonu mooy am nañ boutique Casamance. am nañ Mbour. docteur xam na bu Casamance. Mbour. ci ginnaaw Osan bi. Thiès. fi jàkkaarloo kër Mbaye Diouf politicien. Touba wetu ko sëñ Bass Abdou Khadir. boo ci soxla ci garab yi. soo téléphoné ci numéro bii ci écran bi. dinañ la jur ne bu kees laa bëgg wala bu Kaolack wala bu maanaam bu Thiès wala bu Mbour dinañ la ko jox Mbour Ebo Tall moo fa nekk. Thiès Assane moo fa nekk. Touba sama rakk moo fa nekk muy sëñ Abdou Khadir Jili Ndiaye. Casamance sëñ Cheikhouna Samb. waaw booy bu naa fekk la nag booy boobu waaye moo fa nekk waaw. naa fekk bu nga koy teg foofu. naa fekk la waaw. jubatu ko mu jub rek. non du ma ko kii kooku naa fekk la neexut a li jëndi. Cheikhouna maa ngi wax waa Casamance ñu moytu ko bu baax. waaw maa ko fi indi waaye moytu leen ko de. joolaay dafay fekk de Cheikhouna dalal rek.